xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kuréelu bànqaasu réew miñ dippee Sénat mi nga xam ne lu sabab ñu daal di ko fiy samp moom mooy mu daal di saytu doxalinu élection yi ci réew mii di Sénégal amal na akub ñàngat jëmale ko ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal te muy élection bu mujj buñ amal ci réewu Sénégal ba noppi daal di jox nguuru réewu Sénégal ñaari recommandation yi nga xam ne bu ci tënkoo ci élection yi na ma amalaat ci réewu Sénégal nguur gi dina ci daal di économiser lu tolloog 8 milliards de francs CFA. si li ni mel waa Sénat ne ñàngat bu njëkk a daal di am jëmale ko ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réewu Sénégal moom mooy que ne parti politique yi ci daal di participer dañoo bëri ba daal di jéggi dayoo ñoom ne nag nguur gi pour mu daal di xeex ak li ni mel faa mu daal di fexe ba parti politique yu nekk ci réewu Sénégal ñuy sàmmonteeg di déposer seen caution annuelle yi ñu war a daal di déposer ci biir caisse de dépôt et consignation ne li ni mel bu ko nguur gi amalee lu leer ba am moom mooy que ne parti politique yu bëri dinañ daal di disparaître ci réewu Sénégal ndax ne ay parti politique yu bëri yu nekk ci réewu Sénégal pour la forme rek lañ daal di exister waaye ne 5 nit nekkuñ ci biir parti yooyee. waaye tamit ba tey si li ni mel waa Sénat ne ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réewu Sénégal te muy élection yu mujj ci réewu Sénégal ñoom ne nombre de bulletins yi dañoo bëri woon ba jéggi dayoo te ne état bu Sénégal mënoon naa amal liñ dippee bulletin unique ne bu état bu Sénégal amaloon li ni mel lu leer ba am moom mooy que ne lum dépassé woon ci xaalis dina ko daal di wàññi bu baax a baax ba li ni mel dina ko doon may sax mu daal di économiser ci lu tolloog 8 milliards de francs CFA. donc ñoom ne état bu Sénégal bu fi organiser waat ay élection na amal bulletin unique ndax li ni mel dina ko daal di may mu daal di denc lu tolloog 8 milliards de francs CFA yi nga xam ne bu ko defee ci biir élection bi yàq dong lay doon. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.